ma wax leen lenn loo xam ne téere la man maa leen ko wax tey du ma ab xutbu du ma ab yonent du ma gisaane waaye am naa yaqin ni Macky Sall juróom-ñetti weer moo ko dese ci réew mi yéen ñii muy dugal nag bu leen dugalee ba dem yoonam di ngeen xam ne ci réew mi ngeen nekk amaana sax nit ñi duñu xaar ba mu dem yoonam pour jëflante ko yéen moo tax na ñëpp delloo seen xel Sénégal jàmm ci xaj projet bi kenn du nangu ñu yàq ko ci caaxaan nun duñu Khalifa Sall duñu Karim Meïssa Wade na ngeen delloo seen xel diluñu négocier wuñu defuñu benn compromission na ngeen delloo seen xel te xam ni ba bañ a taal réew mi na ngeen delloo seen xel parce que ni ngeen amee njaboot lañu amee njaboot ni ngeen bëggee lu baax lañu bëggee lu baax te xam ngeen nekku leen ci dëgg billaahi wallaahi nekku leen ci dëgg